Waka Jagne daf ma play lo ci trade fair bi fayut ma $2,500 la ma jox mune Africell ño jox jox lolu pour artiste fayé ko taxi yenen artiste ya donc one mention names were paid over almost $40,000 is you get me yenen ngi len fay ay 40k you get me man ma dem fofu mune mané am Africell ñu né li moy sa pass comme pass lañ dé joxé pass rek lañ dé joxé you get me before anything nak li mo xew my next life gonna be very nasty Waka Jagne nak ya ngi la ke billahi so anyway ñu doy cas ne one pack yo money rek I never complain about your money I complain about my money so ku muna am sa wahi small o ngerek ngerek nga indi ko su man billahi wala taala ma bayon saga way ina min you will see that ina min mala gina fet anyway di mo ma fi indi right now ma ngi xif ka amna de ka amna xam nga luy problème moy dafa am gambien yo xamne xawma na man yeremu len ma wala di ngeen yeremu suma wajur yi xawma lu yow parce que man lu yow ngeen sen mako one pack lu wax ci video bi degal ngeen ko mu ne ku moytu dafa delu ko ci saga moy manam dal buddi man buguma suma yaay ko saga buguma suma yaay ko saga yene ngeen deg motay ka bi duma ci wax ka bi suma yo ne ko ci leena la lay wax Waka Jagne su fekke yaangi amal one pack oko ci ndiek ak taranga nga fe ko halisam pak aduna amu solo tin ci ramadan yow defal nanka bu budi agum budi mom bu budi sa halis ne lako jox parce que lolu comme noko expliquer story bi because man mom duma deglu one side of the story way lo wax nga ne dafa fe artiste 40k ak list sa mu jura 10000 wala 15 sa ak list because ñoo nga pafam fu way 2000 ngir taxi non lolu dafa ndaw trop su lolu